yàlla. d'accord alors Barthélémy ndax élection législative yi ñu génn du jox dëgg ñi jàpp ni Pastef ñoo la joxoon mairie bu Dakar buñ sukkandikoo ci baromètre boobu. man daal lenn mën naa la ko wax. non da nga ko bañ ba tàyyi fu ñu ko waxee nga xatraayu mais dama bëgg a xam. est-ce que bi ñu génnee ci législative yi. yow defuloo sa jàngatu bopp nga ne ay la yéwén nag li ñu waxoon dëgg la. waaw mën naa la laaj mën naa la tontu. 2009 bañ may fal maire de Mermoz Sacré-Cœur ñu ngay tudd nii fu ñu nekkoon ma laajaat la. non mais bul mer nag. non question boobu moom gis naa ni moom supporté wuloo ko. waaw mais Pape xam nga yow. xam nga Pape amul problème non mais li ma ne xam naa ko te bëgguma dama bëgg ñu def ko ndànk rek quoi s'il te plaît jàppale ma si rek nag. non bul ci xatraay dama la ko ñaan rek. non bilaay dama la ko ñaan. parce que question la boo xam ne man remarqué naa ni fi mu la lay yéegal fu doy waar. yaa ngi football mais instant bi damay bañ a egg ak yow. ci bu ngay vidéo quoi mais grave amul solo mais xoolal Pape. ok Pape yaa ngi fi woon maa ngi fi woon ñoom ñu ngi fi woon askanu Sénégal yi ngi fi woon. législative yi àtte. 2009 laa la laaj fu ñu nekkoon. non 2009 la nga may. dama la laaj 2024 laa lay wax man dama lay laajaat 2014 ba may faluwaat ci mairie Mermoz Sacré-Cœur ñoom fan nañu nekkoon. Pape man musuma dugg assemblée nationale ak ay desit non je suis désolé man ba may njëkk a dugg assemblée nationale yaa ngi fi woon. 2012 la woon ñoom fu ñu nekkoon. xam nga Pape mooy comme su ma taxawee tey mën na la yow soo demee ba doon journaliste ginnaaw yàlla Youssou Ndour a tax nga doon journaliste Pape man maa ngi lay xam ci Sidi Lamine Niass. waaw loolu la yàlla dogal gis nga nit dafa am lu ñuy woy le destin. dama àndoon ak ay nit. ñoom seen bopp ku fi toog tey di président de la république ñoom suñu mënoon fal maire kooku mu doon maireu Njagañaaw dañ ko fa dóor. tey nag yàlla ci mbaaxam dogal moom mooy suñu kilifa ñun ñëpp dañuy nangu. moom ku ngay tudd noonu ak ñu ngay tudd noonu suñu mënoon dëgg-dëgg ku fi toog tey nekk président assemblée nationale muy wut mairie foofu ci Linguère mu gagné dañ ko fa dóor te seen waa ji dem na ba seen dëkk ñoom di fa campagne ñu bàcc leen fa ay bàcc yu metti Dakar a voté Barthélémy Dias au suffrage direct loolu mooy dëgg te nag dinaa la wax tey dara. namatuma dara ci mairie Dakar parce que lu ma gëm tey mooy suma wërsëg mi ngi feneen te su ma ci jotee alhamdulilah su ma ci jotul tamit alhamdulilah. non namatuma mooy local yi parewuloo pour nekk candidat pour ville de Dakar. non mais. non dama bëgg a xam namatuma mooy sa xel. lu may gis ci daal non dama bëgg a xam. waaw mën naa juum. waaw maintenant même nag ma am sañ-sañu juum. waaw mooy xalaatuma que ñii dañ fiy toog ba 2027 loolu laa gëm. waaw yàlla ndeysaan yàlla da koy buur bu mag ji nañ dem rek. mais non Barthélémy soo ko waxee dama ciy taxaw. xam nga tax parce que dañu génn ci ay échéances yoo xam ni sa wax yëpp da doon dem ci ay militaires. non soo waxee loolu dama ciy taxaw dama bëgg loolu nga leeral ko aussi nga jël sa engagement ci li nga bëgg a wax par exemple ñu fal pour un mandat nga taxaw ni gëw ma dañ fi nekk ba 2027 mais loolu il faut nga wax ma lu ma mën a dégg. mais man dama lay laaj man dañ ma fal ci benn mandat am dégg. mandat wu juróomi at lan lañ def ci mandat jooju du dañ ma jaay doole. loolu nga bëgg a fayu yow. dama lay laaj. non man tam loolu laa la bëgg a laaj non dama la posé question Papa Ngagne dañ maa jaay doole wala jaay ñu ma doole du dañ ma jaay doole. mais ñu ngi xaar Cour suprême. waaw yàlla nañu yàlla àtte. mais ñu ngi xaar Cour suprême. waaw mais merci d'avoir au moins mis l'accent là-dessus maintenant kay nag ñu waxtaan ci loolu. il s'agit pas de man mii di Barth man awma solo wallaay awma solo mandat bi sax wallaay amul solo parce que mandat bi lu ma ci doon liggéey yàlla suturaal na ma ci ba ma liggéey lu ma doon liggéey ba fësal ko askan bi teg ci seen bët wante Pape xalaatal askan lëmb yeewu dem voter fal ñit au suffrage direct Sénégal am lu ëpp 500 mairies singaloo benn mairie Sénégal am lu ëpp 500 maires singaloo benn maire nga singal benn maire di Dakar. condamnation bi nag. benn condamnation. mais bi ko waral. Pape ba tamit je te respecte toi tu connais très bien ce qu'a dit la loi Pape loolu suñ ko mënoon def Macky Sall def ko laata ñoom ñu def ko te xam nga ci dara waa ji nag du ma delluwaat ci ay vaaram moo tax ma la man waa ji bëgguma sore ci ay waxam parce que waa ji soxluwuma opposé ak moom parce que moom fu ñu toll nii am na ñaari opposant bu ci njëkk mooy ndóol mooy dund bu seer bi mooy ñàkku xëyu xale yi ñaareelu opposant am mooy làmmiñam mooy vaar gi dafa metti nag opposant boobu moo metti man lenn rek lay ñaan yàlla mooy góorgóorlu ba askan wi bàyyil ma xel te ñu xam yéene bu ma am ci ñoom ak yërëmande bu ma am ci ñoom kese.
ëllëg ñoom ñooy tànn wante ci mairie jooju nag wax naa ko te waxaat ko su ma sañoon cour suprême yàbbi ci parce que man c'est citoyen sénégalais la su ma xaatee dañ maa jaay doole dafa am fu ma jëm ne leen dañ ma jaay doole mais ñoom nañu taxaw yàbbi ne déet kenn jaayee la doole ndax lii ak lii ak lii ma nangu wante nag bés bu ñu taxawee ñu ne préfet bu signature di nommé mën na dindi maire bu askan di fal boobaa nag ma xam ne y a plus d'espoir au Sénégal wala beneen bi ñu taxaw ne ah askanu Dakar pas man mais askanu Dakar dañ leen jaay doole dañuy tegaat seen maire su ñu defulee bii defuñu bee lu tubaab di wooye déni de justice xaw ma nag nu ma koy faram-fàcce ci wolof. boobu tamit ma leen di ko xamal tamit c'est un délit. te dama gisul lu ko fi jar loolu laa gisuma lu ko fi jar. d'accord mais man Barth li ma jaaxal mooy menaces yi da nga koy def mais mairie bi dafa yomb quoi ni nga fa jógee amul résistance. pour lan amul non mais pas pour lan mais pas pour lan lay dox di résister pour lan Pape maa ngi ci politique depuis 20 ans. Depuis 20 ans depuis 16 ans kilifa la officiel monsieur lii wala monsieur la Pape yàlla wàccoo na ak man yàlla moo wàccoo ak man damay yeewu tous les jours di gis suma papa di gis suma yaay di gis suma ay doom man yàlla teral na ma man poste taxuma daw ba ci daanu wante nag lu ma gëm mooy di ci kanam raw li bët incha allah loolu laa gëm moo tax ñu samp Sénégal bi ñu bokk. te suñu projet majeur mooy la refondation de la nation et de l'État parce que Sénégal dañ ko doon tabaxaat président de la République sax wax na ko ci adresse am nee na j'ai trouvé un pays divisé mais kan moo ko divisé du yow du man taxaw di saaga ay nit ay ndey parce que ànduñu ak yow di saaga seen papa yi di taal ay kër parce que ànduñu ak yow mais ànduñu ak yow parce que doo waxkatu dëgg c'est tout ànduñu ak yow parce que da nga télé c'est tout ànduñu ak yow parce que da ngay dóor marteau ànduñu ak yow parce que da nga cuune mais on a le droit de la même façon que am na ay yeneen nit yu ànd ak yow parce que peut-être am na leneen lu ñu gis ci yow loolu mooy démocratie. Voilà c'est tout mais di saaga ay wóojuru jàmbur di taal ay kër di mais ça c'est pas de la politique. Ça s'appelle de la barbarie. te moo tax man menacé wu ma kenn mais ce que j'ai dit c'est clair il y a trop de choses yu xew Sénégal te atte wuñu ko te à la kulli al dinañ ko atte parce que loolu mooy yoon 83 personnes mënuñ ñàkk seen bakkan nii muy nul. mënul nul. donc Barth bi nga nekkee France da nga ni boo ñibbisee lépp dina leer. waaw menace boobu nga def de. non dama ne. waaw su ma ñibbisee les choses sérieuses commenceront du ñoom ñu ngi dëkk ci tëj rek di tëj ba ñu samp suñu front rek Pape yow da ngaa fekkee suma démb fekkee suma bërki démb yow tey Sénégal su amoon tey nit bu bëggoon bind livre. téere ci man yow dañu la naroo interroger. parce que je crois que ci ay journalistes yu jot a am ay tête-à-tête ak Barthélémy Diaz peut-être yow lu nga am ci ay tête-à-tête ak man je crois pas qu'il y en a quelqu'un d'autre qui l'a eu ici au Sénégal. Pape su ma la waxee dinaa jàkkaarloo ak ñoom rek dinaa jàkkaarloo ak ñoom. mais xam nga li la ci mën a fekk. Pape non dama ni xam nga ni sa génération lañ. Pape xam nga li la ci mën a fekk. non dama ni di nga ko def mais xam nga li la ci mën a fekk. Pape gaa ñu émission suñu émission gis nga Pape gis nga ñii. suñ leen doon won benn aperçu de lan moo leen di xaar suñ fi jógee lépp la ñuy teg ci suuf te ñite man maa la ko wax parce que reewantu ku yeboo teg ko ci suuf parce que gor moomu ko dëkk suñ la ko dénkee dénkuñu la fooykaay nga koy fooye na nga góorgóorlu ci sa taxawaay moo tax ma ne Sénégalais maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal seen président de la République ndax mu mën a réussir moo am solo parce que moom ngeen fal parce que lu ñuy wootee Sénégal nii ay fokkati ay mairie ay rab ci kaso bi tëj ay damay effacer mais vous croyez que ça va rester comme ça impuni vous le croyez franchement vous croyez que ay nit mën nañ jóg dem taali ay sièges ça reste impuni vous le croyez que ay nit mën nañ taxaw di financer ay nit ñuy taal ay doomu jàmbur ci ay car muy nul vous le croyez vous ba ñu egg ci loolu ngeen xool ba ñu ci egg rek incha allah. ok.